المنتهى سن بان دفن لوكو توفيخ كيب كو اشهد ان لا اله الا الله ولا كود جولي سا سا خول نونغو نكو دون لوك تي ركو سن توبا فايلا سيرين شيخ مباكم سن سالو جامري شيخ محمود منتهى دي توك دورو توك سي جتاي سيرين توبا ويد نين دي وقتان مون موم دي جتاي مي بوموكو دون فيري ني ماي واخ موي ويوم اسلم جبريل الامين اتى باسم من هو فوق الكل قهار معلما ان اسلام الفتى عمر بشرى لاهل السماء كل يختار كون موم لولو كو سيني بروم ديفال جابوتو سيرين توبا جيب دويلو اونكو دويلو كو سين جيم دويلو كو سي بير يوني كون نك بو يال ديفه توفيخ مو ديم با نيكال في سيرين توبا ييلف نييب كون دار وو نيو لوماي توب سي غيناو ديكو نيار مو ياغ فيتور تا سيني بروم نك فاي نكو كو نخ جاب نانا لين كو نونغول كين مونو كو ويسو نيت ني نونغو نانكو لول نونغو نانكو سين خول نونغو نانكو سين ليب غيناو بو لولو جالي نك ني نيانال تام دي سانت سونو مبوكو مبوب دي سيرين حمصتو مباكم سيرين شعيب ديكو سانت مو ويتام نك داخ سي تخوايم نداخ كو يوكور يا واغني تا سيرين توبا كيب كوم بولي سي بوبام لول توفيخ لا جوم لا ديفال ndax li kat bokku na ci mubadaram moy bi cheikh khasside yi te yaatu na ci aduna talib yi yep masjid ko def ken xamé wu ci talib ken ñepp deugmal bolo jëm ci liggéey seigne touba dana ci del soir kon seigne hamsatu ñu koy ñaanal bu baax ndax mom kat li mën na ko séré jekkut ba nege ni mu dul ko tambulé ci ba ñi nek seigne soyou ko way yalla defna mo wayjuru signe bob ni signe musa khasside ñoko da and li da ko tuddi mawlud guddik aljum gu ne dañu fanane xol bu burset ñun ñepp ci lol lay jimbe ci len tagatu signe musa khasside moko fa da def and ko signe hamsuru ñu andon andi rafet ba nege ni kon lolu bu yalla defé te nit ñi mënu ñoo ñak nek ci dara ku len wo jëme len ci lu bax itam setan wo len jëme len ci safan kon nak nga gindi kenn nit bam jub rek jëm ci lu bax lool ak payam kenn umuko te kon ñu ngi koy ñaanal mo itam suñu borom degeural katanam degeural ab taxaw yeen itam ngeen jaggan mom ci liggéey seigne touba bi di sant nak bokk talib yi fi tew yépp di sant sama bokki bop yi fi tew xamna nak buma limé dina fatte waye dama ci tan ñen rek mo meuna yobale ci res moy ci tuddé cheikh abou mbakem cheikh mohamed murtada di suñu raté di suñu xarit di nuyu itam serigne mbakem serigne mustapha may mi nga xane serigne mustapha wajurum domi serigne abiyou mam cerno waye soxna may mi bokk ak serigne bukhari ndey bay moko jur moy dom juum ak tewal ko def serigne khadim mbakem serigne abdou fatta mom itam mi fi digam ak sama digge wajur ñepp xamnañ nim def serigne assis serigne abdou assis mom serigne basirum serigne bara serigne bass khoudjé moy ñing fi tew ak serigne bassi serigne abdou assis mo serigne bass mo cheikh mouride mbara kon serigne bass magadlo ci liñ ko gëna miné ak bokki fi tew yépp suñu doom cheikh serigne abou mi nga xamné yalla def na bi mu yégué ni ñew na fi rek mo jokk ak man xamam né serigne hamsatou ko néna mi ngi yégël bisu bu yalla dégalé fekk amu ngant rek bu sawé nga tew ci amono ka lool kéwum kuma ci wotone tama yékku yi ken seññi tudé glu wén ni tati wojja waye mbolam ñi fi téw xamna du ñak ñu faté waye ñu xamné tuddu gi amu solo li am solo moy ku fi ñew ku né passifu seññi touba la fendi di nuy ñëbëtu ma cheikh ibou fall gi nga xamné tuddu ngeen leen légui ñu na fi ndax ñom ñoo ñëbëru seññi touba jus un lay te jissa cheikh ibou mom ci biir seññi touba la ma sa bëgg bëdd ko lennam kon ñom té ñi leen sant di leen gërëm ci seen passifu seen taxaway ci yoon wi di sant bokk talib yépp di tek cant gi ak ngeureum li ci loxol seen jeewriñ ji nga xamoo doon taxawu liggéey bi di seen xarim ci la ci passifam ak taxawayam yalla def na tay la ko jikki gis waye bi moko déggé ay waxam ak jëfëm rek xamna na passif rek na ci mu kon la ñi ngi sant ñépp di gëreum ñépp di leen soñu rek ci jëf yi nga xamni yeen ngi koy def ndax bis bi bis bu mag la di gëremit wa kurelu
ñi nga xamni ño am xalaatu defal complexe bu mag bi Serigne Touba ta biñ amé xalaat bi ñu dem ci Cheikh Mahamadou Moutakha mi fi Serigne Touba nga xamné lepp lu ñuy def ci hondé mo ci sañ joxe ndigal moko sañatere kaddu yëm ci yëkëti bofu aduna sepp digri kon la ci res ak moy passé fi ak yitt ak taxaway kon Cheikh Blassie Ciak ñi nga andal ñëpp ñi ngi leen di sante way di leen soñu duñ leen sante dañ leen di soñu ndax am mourid kat bo amé xalaat dem ci señ bi ndax señ bi sañon na ngeen wax ko mu yamale ko fofu kon nak bu dalé am xéram ba fekk muy xalaat bu reuy kon yeen ngeen xamna am ngeenu sas ta as gor nak bu xasse ba mom bo wax ba yëkëti kat du mourid bofum li ñu wax ni al hurr hurr ma lafi Europe gep ak ñi né Sénégal sax ñepp ci wara tabal seen loxo na xam ngeen né sal bu tol ni kat yoyon talibé Serigne Touba am ko té buñ ko amé duñ fa def dara lu may jàng alcorane khassira alcorane alalé Serigne Touba khassira jëf Serigne Touba kon lool kep jaron na ngeen def ko njabot gi fi juddo itam ñepp ñepp ci nit ñi li lay fëndi moy sakku ji teranga ñib wat way amnu ñu xone seenu jabatu ci bir ta fam shufina fi manakifa wa kullu min rizqihi doomu adam fu wërsegam nek yalla ko xam faaw mu jubuti ko ko ñi seen wërseg ne fi te seenu jabatu ne fi barna ci ñu xone seenu jabatu fi juddo te ay galankor ci am galankor ci am moy ku ci ne bo sañon sa doomu regen way ni juddo fi kat te yeruñ ko yar bañ ko wara yar ta lolu li ñu al insanu ibnul bi nit ku ne bi abam yi dundu ci lol kep ci la ak dundu mana nek ndax dañuy wax ne kum don rek yulu don ala fatra way dañuy wax illa ana abawahi yuhawidanihi aw yunsarinihi aw yumajisanihi kon ku ci ne suñu bam bam lay bind sax da lay bind go xamne dara neku ci yow da nga mel ndab li ñu raxas bam set te defaguñ ci dara kon la ci ëpp wala ñu duggal ci rasan wala ñu duggal ci majus kon wayjur yi nañ xamne am nañ wayjur ci am nañ responsabilité ci sen doom ndax qu anfusukum wa ahlikum naran kenn ku ne ya wara fere sa bop sa wara ba do ci tabbi waye sen jëbëtt am nga responsabilité bu reuy ci ñu kon lool kep jar na ngeen def ko jakk itam xam ngeen ne Serigne Touba dafa bindone wa chal bu yoti kullaha masajida kon ker Serigne Touba gone dafa waram jakka ta lolou moy don bakku Serigne Touba bo ligge dana bok ci bakki Serigne Touba ndax Serigne Touba kat dafa xex ak ay nonam ba dan len kon nak lam waxon Serigne Babacar Sarr Serigne Baye Sarr Ndiaye Serigne Baye Sarr mi newon jarim dako Serigne bi da nek ci jarim di waxtan wax fekk mom xam ngeen da deug mu xumbu wa kërëmi sax ñu koy def ba na gëné bimu juwé sëriñ bi nak réer mi bari lool mu ji ñëpp di jorom do na ah mom de limi def ëpp na ñi na liko sëriñ bi may da ëpp sëriñ bi na bayyi la nako bu accès dana wax limu ci jullu ba ma accès ba sëriñ bi waxtaan ba jaxal sëriñ bi nak Babacar ana li nga don def lo jullu mu nako da nga xari ba daan ba daq sé non ta bakku tam lool mënu mako wuñ Serigne Touba nako Babacar dana bak sama bak dafa ak segut sama dekk ba ci bañi wax Touba ak sama juma jëm fay def moy sama bak kon nak defal fi Serigne Touba lu reey nonu bakku Serigne Touba la to Serigne Touba mo bindo ne inni ukhatibun nasara turra fi ardihim limalikum turra bu len xalaat nak la koy defal lu reey reey ndax le Serigne Moutakha waxan bu ñu door nek Serigne Touba rek suñ compte moy Serigne Touba mbirum Serigne Touba du jeex te Serigne Touba loko sombal te passif kessé kessé lal ko dana ag bu fekente dara ay adina raxna ci mu bayil ak lolo kon na li ci am solo moy ñiko jité nañ fexé ba ko selal te muy leer ci bop nit ñi ndax lolo tam bokku na ci li ci ëpp solo luñ ci def nay leer ci ñiko def waye talib bi mom lepp luñu leer laaj tam jëm ci Serigne Touba atta nañ ko def ta bu ngeen xolé lu koy def lepp luñu bari bari li fi yoonu réaliser ci ay force ci juróomi at yi mën na ko ñeent yoon
kon lolu wërt nek jaf jaf cheikh abdou allah mbakane da na wax ne liggéey seigne touba la ci am solo moy fasso gi waye nami fexé bu am doom neku ci sen loxo ci loxo seigne touba la kon nañu ci soñ ñep di gërem talibé yi di len soñu ci guddii qasidi yi ndax qasidi yi mom moy doomi seigne touba qasidi yi doomi seigne touba yu rox dara la qasidi yi moy lepp seigne touba ila tawali fi yaqulu allah ashraf tadur bayna al arsi wal kursi tamhul mayna bay wax lol ken munu ko wona gis waye qasidi ay jëmula nek gim nek ay jëmul nak moy dem ba jural len yeen aduna sepp di magal qasidi seigne touba xam nga ne jëmu moy lo xam donc lamb diko daj diko gis diko yek kon khasside yi al jeffi seigne touba way doomi seigne touba la kon na ngeen ci gëna gor gor te diko selal ndax li sey suñu borom waxan ci alquran la yamassuhu ila almutahhar ta seigne touba def nako majmu ha la yamassuhu ila almutahhar ci alquran lako santane moy balon ko lal nga wacc nga lab neena bo labé ba ñew nak mu waxane la yamassuhu ila almutahhar neena boowa nak mu waxane ñaari lam mom taharatul qalbi ak taharul jismi qasida yi dinañ koy selale nonu wa idha quri alquran fastami'u lahu wa ansitu bu ñi jangate qasida yi rek koy dinañ koy selale ci ñepp ne tek diko diglo ndax da ngay na bayyi seen soxla bayyi seen yité ñew fi ngir dundal qasida yi ta qasida yi kat la seigne sali waxone seigne touba moko waxane qasida yi ki koy jang ak ki koy du damelé ñanaw donkay ak la fi du taggo seigne touba ko xone kon buñu den jang qasida yi ñi ki yoru qasida am di jang itam bu na tek diko du taxam dana am touba juñu tollu ba ci resit nak moy na ngeen xamne qasida yi mom lepp lu ko nit yeen attandako seigne bukhari daana wax ne qasida yi amna ci xone dafa mel ay kenu la barna ci yo xamne sa dafa genn te seigne touba bëggutoon mu genn bind na ne lam yajus wala yajus ibrasuha likawniha asrar ilahiyya muqaddamat bi ngeen deg mu siw lol nga xana serigne touba waxon na ne fep fuñ ko yekete bala jeex rasulullah sallallahu alaihi wasallam dafa tew serigne touba bindo nako ba nopi jox ko suñu am serigne joxate ne ko gasal fe bam xot tasul ko fa serigne touba lepp ci mbindi dako sulat yenni dako soti ci geejgi yenni musul ko yenne mu def ko ci ay gal tekk ko ne bugul mu genn seigne am satou di ñaan seigne bi rek ndax nimu gis xasside gi neexal wopuy diko ñaan diko ñaan diko ñaan bu mu gis seigne bi nako ci sartu de boko mané soti bala jënt bi so ta bo di gënt bu gatt la nga soti ko bala jënt bi so te andi la ma day bi seigne am satit jaayent ndax mo xam nga seigne touba dafa dako sol bu mu fess del mu jaayent ak mom bi nga xamé né mi ngi jéxal mi ngi yam ci xabu mujj yaqini ilahi yahu kulliyati yahi ba ci qasidu mujj gi seigne am so dello ko seigne touba dora may ndiga ñu tambul ko jang kon qaside li ci ne ci mbur ken xamul ñu doon seigne touba mo sa wax né qasidatu jalibatu maraqib kep ko taxaw mom to kep ko taxaw mom buma taxono yow lamay def ci yow qasidi gi manako def ci yow kon qasidi yi kuko selal tammi deug ci yow bo agud ci yow na way qasidi yi mom li ci seigne bi waxat bofum sax danaka juru firi wat li wax ne qasaidi faakhat shuyukh at-tarbiya tuwasilu aqlami ila allah aabiran bila khalwatin wala afqa kama akhna kon nañ ci gor gor te selal ko bax bax buñ ko selale tammi deug ci ñun fep fuñ bëgg ag mu ag fa da gorgolu ci liggéey seigne touba liggéey seigne touba kat nañ xamné du wacc kenn cheikh ibrahim fat dañ wax né liggéey seigne touba du wacc kenn tawar na ñepp kon nañ xamné liggéey seigne touba du wacc kenn tayit bu kenn japp né it l'islam am na wacc ndax mam cherno seigne touba wacc na koy yoon waya sa su ko wacc mu ko yaama jëk xey ci liggéey rasulullah sallam ta wacc go mo nga ni kon wacc mu Cheikh Mahoud Muntaha mi xam ngeen bu kenn doon wacc dana wacc Serigne Saliou ma ngi fatlu ko ci mujj gi bisu bisu Allah ba
bobu ci mujjii ra moy barasi ndate ci kanam bo mborom bar lol ba ci ak moy ni ñepp dem ndax choona bi nit ñi nangu ñu dem ba ci ak mune mulay sal jahad nako nit ñi dañu dimul tam sal ka mu di ha da mel dañu nangu ñu dem mon ko ci mané damay tedd da tok bu guddii mari ko xalat ndax niñ bëgg Seigne Touba leen Seigne Touba jaral way ñu ñenté wuru ñoo goré wuru ñoo gëna goré da naka baye ñepp ñu aksé kon lool nañ xamné lepp liggéey Seigne Touba la ci dafas Cheikh Mahamoud Muntakhami xam ngeen né limi togg ak limi daj bu fekkonté kenn dana wacc kon waccina ndax wu ma nekk fi nekk Seigne Touba ak limi jaamu yaal way ba neugé né jumaa jëm nga fay dem ta xam ngeen loolu suñu borom waccina ko waye lepp rek xam limi wut ak lam bëgg ta lam waxone Cheikh Mahamoud Bachir ko waxone ko Muntakhari mom kenn da xamul lu bëgg dafa bëgg dara monako amna lo bëgg lima bëgg jafé day mel kon lam bëggoon nak moy ciir bi yu ko Seigne Touba defal tay kon nak nañ gor gor lu wat te gëna yéssal parce suñu digg Seigne Touba ta xam na Seigne Touba mo noppi ci mbiram kenn mënu ko yaq Seigne Touba yoonami fa bëgg mu ag fa kenn mënu ko faté ag ndax kenn defalu ko ci dara ndax ñun ñi fa dajé ñëpp kat kenn ko ne wessu ci bu fekke am nga dëre wala ñaar dëram nga indi ko ci ñew tew bo no pay ñubba nek ci loxo yoonu murid fum ag bu diwe ne dana ko wessu ko xalaton fukki at ci ginaaw xol fi yoonu murid ag tay kenn xamu ñu tollu kon xam ngeen yoon wi neeku ci dool kenn ci loxo Seigne Touba ne Seigne Touba garanté nako ta waxon na ne ci ndiarim lama suñu borom woné li nar xew ginaaw sama ginaaw bu lepp fagunaaw neena gak gak ak nax nax du ci amuko kon nañ sant yalla bu wax ta sen Seigne Touba ta xamne ku ci sellal sa fostef sa digg Seigne Touba de li nga bëgg ci aduna tan ko am li nga bëgg ci alaxira tan ko am ta moñu ko dig ta neewone lepp lu ma leen dig ni ngeen di gisee li ci aduna ni ngeen di gisee lolu bu alaxira assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh